26, 27, 28, Fissi Kumpentum, Padayer 2, à mon neuf atelier de mise en place du comité op de transformation départementale. Ngir gungé xalé yi nga xamné dañ leen tannon ci atup 2021 bi des entreprises rurales. Mairie bi nak délibéré na site bi ci kanamu préfet ak cadastre. Ñu déglu Yoroba spécialiste entrepreneuriat rural ak Awa Wilane présidente op ci micro Papa Mademba Sibi. Ma ngi tuddu Yoroba. Man may topoto ci lu nek ci walu entrepreneuriat rural bu Padayer 2 Tambacounda. Tay nak dañuy am ben leul buñu def coupentum ben atelier bo xamantene dañuy gungé ño xamantene dañ leen tanone depuis 2021 moy ay entreprise rurale liñu wax ñun MPR micro et petite entreprise rurale 18 lañ tanone comité départemental d'approbation bi approuvé ko validé ko ñu dem ak Tamba comité régional d'approbation approuvé choix du comité départemental défone après ñu classé département Tamba yi quatre départements yi Koupentoum ñeu premier ci yenn critères entre autres moy délibération am site en production le clo ak op yo xamantene paré des ligue ak ñom am marché am yoon yu bax lu yeb dal fekk nañ ko ci Koupentoum yalla def nak tay le 28 ak le 27 et le 28 ñu def ben atelier bo xamantene paré dafa tan ben cabinet consultant bo xamantene daf ñuy jappalé ñu pour nous mettre en place l'union up de transformation des produits locaux lolu moy lan moy kurel bo xamantene day bolé fuk ak juroom ñet yoy ñu tanon ñu defal len ben entreprise bo xamantene dañ koy tabax biir Koupentoum fi et puis équipé ba paré ñom ñu nek di liggéey ñu bolé len ñu tagal len lu melni coopérative ñom ñu bokk ko ñu bokk intérêt bokk objectif di ko liggéey tanal sen bio def lañ ko très ay commission def nañ ko dem nañ xol site bi cadas ñono délimité la mairie defon na délibération bi depuis 2021 légui lu dess ci ligue bi moy xeyma ak ñom ci walu lu ñuy wax économie ci walu finance ci walu commercialisation ci walu production ci walu lepp lo xamantene dañ koy soxla pour mëna jëmal ligue bi ci kanam lool lañuy wax plan d'affaires bu leen ko teugalé lool dañu leen nek sen guide d'intervention pour que ñu mëna ñom ak parer ñu mëna tabax unité bu mag la lañuy wax unité bu mag la comme ça ñu mëna transformer produit yo xamanteni ñoo gëna am solo ci diwanu ou bien ci fannu Koupentoum bi pour que ñu mëna ko valoriser li baykat di bay ñom ñu valoriser ko mu am valeur ajoutée ñu créer ci ay emploi pour les jeunes ñu mëna transformer yokko production bi garantir la sécurité alimentaire bi parce que actuellement lool moy politique de l'état té xam ngeen instant bi ñu nek ci jamono wo xamantene dund bi cher na danaka sax do ko gis mais yaakar nañ an nawet bu melni ak production bu nara am suñ ko valoriser lool dina yox kom ci baykat yoko kom ci transformateur yi ak transformatrice yoko aussi liggéey ci xeyu ndaw ñi pour ndaw ñi am liggéey donc lool mo nekkon sabab bo xamantene mom lañ def lël ñaar fan bureau bi tek nañ ko ben MPR bu nek Bamba moy nek président bi ñeneen ñi ñuko tass yeneen commune té ñepp ñoko bok bi tay bu nekké 18 ça veut pas dire que fi lay taxaw dañ koy yaatal dañ koy ubbi képp ko xamantene bëgg nga bok ñom am nañ sen charte am nañ sen loi bo xamantene moy permettre ku bëgg bok ci tay presque jusqu'à 4 ou 5 communes ñofi nek yaakar na fi 10 communes ngeen am té commune yoyep dina ci bok lolu premier réaction là xam nga projet ni muy doxé ñun dañuy def information sensibilisation mais do japp nit ko kay déposer ses demandes c'est en fonction du déposer le dépôt bi nak nek na ño xamantene ño nek commune bi ak commune bi xeyna information bi yaatul mais motax teju ñuko tay dañu taxaw lu ñu wax membre fondateur té bu boba yow bo ñé nga adhéré amutul membre fondateur amul membre créateur ñepp ñokoy bok dans 2 ans ou 3 ans ça dépend si ñom sen charte dina am assemblée générale té assemblée générale bobu dina permettre ñu tégaat fi ñeneen encore yu bess parce qu'il faut mu am alternance mais lu gëna am ñëriñ dal moy MPR bu nekk gis ci ñëriñum mëna accès ci yeen service yo xamantene bu doon tane mom kessé du ko mëna am lu melni séchage lu melni emballage lu melni coach ku lay gungé lu melni défar dossier plan d'affaires lu melni am yeneen machine yeneen juntu kay yo xamantene dañoo cher wala stockage légui ëpp di leen dimbalé offrir leen service bobu yépp pour que ñom lu ñuy liggéey duñu xaar bu dem Dakar wala dem fenen pour motaliko dañ ko rendre fi Koupentoum té ëpp bobu ñom bénéficier tamit ñom ñoko moomal seen bop té duñ ko bokk kenn
Merci beaucoup. Digërem nak administration bi préfet bi vraiment taxona ci digërem collectivité territoriale yi digërem tamit service technique yu fi ñew yépp ak chambre consulaire yi chambre de métier chambre de commerce ñom ñëpp ñeneen partenaire yépp képp ku fi ñew ñu koy gërem diko sante té liggéey bi nak moo do commencer té di féliciter wa Koupentoum fi lañu commencer ñu ko wara def ci 4 région yi donc 4 hub la année 2023 ñu défal yenen 4 ak du démé non pour que ñu mëna vraiment def ben modèle ñu xol ndax dañu dem comme ça mu am rentabilité mu am bénéfice ci ñoo xamanteni ñu ci liggéey en tout cas loolu ci PADER sentu loolu ci ministère de l'agriculture sentu loolu ci FIDA ak bayeur bi ak gouvernement bi loolu ci sentu ñen gërem di len sante wa Koupentoum tour bi ak képp ko xamné yaangi sétane télé bi man ma ngi tuddu Awilane dëkk Bamba Thialène nek présidente MPR takku liggéey manam jëy takku liggéey bu Bamba Thialène tay nak dañ fi ñëwoon man na wax né def nañ fi 2 jours ñaari fan yo xamné ni dañ ñu doon jangal li nga xamné moy ëpp bi nga xamné mom lañu taxawal fi ci Koupentoum ëpp bi nak yaakaarna démarche bi xawna yag lool man nañ wax né amna durant at wala lu ko ëpp sax ëpp bi nak wa PADER ñoo ñu ko jox manam partenaire bi ñu wax PADER and ak wa FIDA ci biir lool na ëpp bi lañ ñu doon waxal naka lay taxawé manam ëpp bi site biñ ko wara def dem nañ ba gis ko ak ñaata ki lay def ñaata chambre mo fay nekk ci biir magasin yi ak machine yi wara def ci biir yépp loolu yépp jangal nañ ñu ko waxal nañ ñu ko jangal nañ ñu en même temps liñ wara transformer ci ëpp bi parce que gis nañ na fi céréale locale bi bari na fi ndax boko xolé ci walu mbokk bi PADER ñëkkon nañ ci jappalé nu ñuy baye mbokk ba fiñ toll ni OP yu bari tay xam nañ nu ñuy baye mbokk ba buñ baye mbokk dinañ ci am rendement bu am solo ba taxna fuñ koy mëna jaay ji sax day doon problème lolo tax PADER ñëw jappalé waat ñu pour li ñuy baye non ñu jëm ko transformer lolo tax ñi nga xam nañ ñu doon défar formation bi xamal nañ ñu formation manam buñ bëgg transformer céréale bi naka lañ koy défé do ñëpp xamal nañ ñuko même fruits de légumes bi tamit am naño xamné ñu ngi ci doon yëngu loolu yëpp waxal nañ ne dina mëna dox ci biir ëpp bi wax nañ ne tamit ëpp bi nu wara taxawé manam conseil d'administration bi ñaat nit la wara doon ak bureau bi yoy yëpp taxawal nañ ko fi ci durant ñaari fané yaakaar na né man may présidente ëpp bi man la gaay choisir comme président bureau bi nekk na 7 personnes juroom ñaar nit ñoo fa nekk waxte am na président am trésorier am secrétaire yoy ñep kene ku ne dana am adjoint ak commissaire lu may tagato xana di ñaanal wa Koupentoum TV rek ca kaw ca kanam ñi gëna gorgorlu surtout ñi nga xamne ño bokku ci ëpp bi ñi xamne ni ëpp bi dañ ko tayagum sen loxo mais dañ ko ubbi pour département bi yépp parce que ëpp département la ñi ngi ubbi buntu yépp pour bép impère bo xamne soxla nga walu transformation nga ñëw adhéré wu man si bokku si ñi si liggéey parce que gis nañ ñëriñ la ndax transformation li nga xamne ya koy bay nga diko transformer yakana mo upp ndirign nga bay rek dem jaay comme ñun ñokay bay ni transformer ko buñ ko jaayé dinañ ci am lo xamne ni lu ko wessu ñott la kon ñi ngi ñaan ñepp di ubbil buntu ñepp na ñepp ñew bokku ci upp bi yakarna ne développement la pour Koupentoum.